xadimi ndem maa ngi way xalifatul xadimi moo njëkk a wuutu Seexi Hamdil Mustafa dem na ba Màkka daw na Marwata ak Safa moo jaay njureelam jox ko Seexi Bamba nuur na ca biir jëmmi këtee ñu yan ba kookaay nga neelal yàlla Seexi Fadilu moom laa di way moo ñu fegar razailu kookaay nga neelal yàlla Seexi Fadilu moom laa di way moo ñu fegar razailu weeru rajab la feeñ guddig ñaar fukk yu teg juróom-ñaar loolu bul ko sikk weeru rajab la feeñ guddig ñaar fukk yu teg juróom-ñaar loolu bul ko sikk moo tax mu ñëw ëndaale ay xar baax ya moo law ba ca biir njabootam Alhaji Fallu Mbàkke yaa am diine bëgg borom Tuubaa nga def muy diine kay bàyyi Seex Moodu wa Seexi Baara Sëriñ Aboo di set ci Soxna Jaara Alhaji Fallu yaa ko am wilaaya yow la borom Tuubaa takkal médaille ya jële nga fi jaaxle falang bekkoor yi dammu xaliim ak waaja yor bàkkaar yi rammu nga ay junni ci gaa yi sawara tinu nga nit ñi kenn du tàbbi saqara bindal borom Tuubaa li mub ay kaamil am na ñu naa fanweer la yaa di kaamil jooyal borom Tuubaa la def muy farata yàlla naa la gis nga gis ma naan sab xarita da koo dugal ca ponki lay lislaam. mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi sëriñ Muntaxa sëriñ Basiru di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wér moo xalif général day Baye Fall ak njabootu Sëñ Tuubaa gi njabootu Cheikh Ibra gi fi des yëpp ak seex yëpp ak taalibe yëpp sunu teewaay fii nag tey docteur Ndeye Maguette Diop moo ñu fi yebal mi médecin chef du district sanitaire bu Touba mu jiital ci délégation bi nag docteur Djili Ñing mii nga xamante ni mooy médecin chef du centre de santé bu Seydil Badiou fii ci Ndindi ak madame Boy mii nga xamante ni mooy DRH bu centre de santé district sanitaire bu Touba bu Jéemul ak Adama ma lay nga xamante ni moom it ci hôpital ba la nekk di chauffeur nekk ci hôpital bi ak man mii nga xamante ni dama bokk ci réseau bi nga xamante ni mooy réseau des acteurs communautaires du district sanitaire de Touba ñu ñëwoon fi représenté ko fii ci wetu Soxna Ndeye Mbàkke mi nga xamante ni dafa taxawaloon benn journée muy journée action sociale di 10e édition bi tey ku wax 10e édition nag wax ni lu yàgg la kon tey bu ñu fi ñëwee représenté le médecin chef du district docteur Ndeye Maguette Diop duñ mën lu dul à notre nom et au nom du docteur Ndeye Maguette Diop remercier ko bu baax ci journée tey bi action sociale nag ku koy wax ku ne mënoo koo dissocier ak la santé d'ailleurs c'est tout récemment lañ ko génne ci santé yóbbu ko ci solidarité familiale mais képp ñëpp xam nañ ne action sociale moom mi ngi ci biir santé kon docteur Ndeye Maguette lii soxna Ndeye Mbàkke doon def di def tey ci wetam la waroon a nekk dooleel ko ànd kook moom waaye dafa fekk ne dafa am empêchement de dernière minute mu génn Touba looloo waral teewu fi mais moom moo fi waroon a teewal mais boo gisee délégation bii mu yabal xam ne dafa dagg ci jëmmam yabal leen fii tey pour ñu teewal ko fi kon ñuy sant soxna Ndeye Mbàkke bu baax di ko ñaanal ci daraje Serigne Touba lii nga xamante ni moom lay def di ko defal askan wi yàlla defal ko ci lu kawe njortam lim ciy séntu moom moo ko xam yàlla na ci amee lu kawe njortam dañ doon introduire docteur Djili Ñing mii rek nga xamante ne mooy médecin chef comme ni ma leen ko waxee bu hôpital Seydil Badiou bu ko defee moom moo yor kàddu docteur Ndeye Maguette kon docteur vous avez la parole. te day ñaanal soxna si di soxna Ndeye Mbàkke par rapport ak geste bi nga xam mu ngi koy def depuis 10 ans en tout cas ñu ngi koy remercier bu baax ndax gis nañu am na impact ku génn fii ci buntu kër gi ni mu mel ak mbooloo rek nga xam ne vraiment li muy def nii am na ñu bëri ñoo xam ne soxla nañ ko bu baax a baax sax ñun nag côté santé lañ nekk te gis nga ne santé ak action sociale ñoom ñoo ànd kenn mënu leen a dissocier d'habitude da doon def ay consultation médicale gratuite da ko doon boole ak lii mais ren bi mu ñu interpellé dañoo amoon beneen idée pour gestes yi nga xam ne da koy def gën a am impact ci côté santé ndax soo créer benn journée de consultation médicale gratuite peut-être faj mi benn jour lay nekk te xam naa liñ ciy soxla dëgg doo ko ci mën am
moo taxoon bi ñu waxtaanee ak moom ñu orienté ko comme ça au lieu muy def consultation gratuite mu def ay enrôlement couverture sanitaire universelle ak enrôlement ndongo yi ndax xam naa su enrôlé ay ndongo da leen di permettre en tout cas ñu faju ci carte boobu au moins pendant 12 mois de manière gratuite. Je pense loolu mooy ëpp solo nga permettre nit ki mu faju de manière gratuite pendant 12 mois maanaam année bi yëpp mu ciy mën a faju pendant durée bi yëpp mooy gën nga permettre ko mu faju benn yoon ci bés ci année bi. Orientation boobu la ñu amoon par rapport ak action sociale côté santé mais lii moom en tout cas ñoo ngi koy rafetlu bu baax di ko gën a ñaanal vraiment di solliciter ñeneen ñëpp ku mën a def yu mel nii en tout cas c'est initiative bu baax a baax la ndax biñ jaaree fii ci buntu bi. Ndeysaan am na ñu bëri ay yaay booy yu bëri yoo xam ne maman yu bëri xàmme naa leen xam ne souvent vraiment c'est des cas sociaux ils sont très démunis dañu ñëw hôpital mais suñ ñëwee tu es obligé nu mu mën a demee da nga leen jël en charge gratuitement parce qu'ils n'ont pas les moyens et ils sont dans le besoin de se faire soigner donc loolu su dee moom moo ngi koy def suñ ñu sollicité ñun orientation bu lañ amoon ak moom xam naa dans les prochaines étapes moom incha allah du ñàkk mu def ay enrôlement ay dongo daara wala ay cas sociaux comme ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti dans le cadre de la couverture sanitaire universelle nga xam ne le président de la République ak son gouvernement mettre nañ ko en place ba nga xam ne permettre nañ à tout Sénégalais mu mën a am accès aux soins vraiment de manière voilà facile ndax avec l'inscription au niveau de la CSU vraiment day permettre ñu mën a faju de manière vraiment très très facile par rapport ak suñu jamono ak seen moyen propre moyen gis nañu souvent day compliqué te prise en charge su jaaree ñu di dem niveau supérieur foofu lay gën a métti waaw loolu en tout cas ñu ngi koy sant bu baax soxna si di ko ñaanal mu gën koo def ay ati at tey woo ñëpp bonne volonté yi rek ñu gën a bàyyi xel comme action bi nga xam ne soxna si moom lay def en tout cas au nom du médecin chef de district Ndeye Maguette Diop mu nga xam moom mooy tax ñu ñëw fii ñoo ngi koy ñaanal mu gën a am réussite ci lépp loo xam ne ay projets yu mu sumb la ñoo ngi leen di remercier yéen ñëpp di wàcce ko kàddu bi merci. sëñ bi ñu ngi ziar di kontaan lool ci teewaay bi di ñaan lépp loolu mën si xew la si kër gi rek ba lañ ci boore rek ñu présent dañu nekk kuréelu Tuubeen yi nag existé woon dafa am ñoo xam ne benn taalibe bu nekkoon kër sëñ Modou Abdou Khadre sëñ Modou Abdou Khadre yar ko jàngal ko alxuraan jàngal ko xam-xam mu toog ba mu yàgg ni ñun de dañoo waroon créer kuréelu njaago yu tuub ndax gis naa ne njaago yu tuub dañuy bare torof lool ñu bëggoon nag ku leen jàppale ba mu koy créer jamono sëñ Modou Abdou Khadre loon mu doon en 2002 ba mu ko waxee sëñ Modou Abdou Khadre kooku kontaan ci lool daan ne kon tudde naa leen ëxlu muhaajiriina wa ansaar man dama ne nag hasard amul ndax mënoon nañ tuddee rek ëxlu muhaajiriina ndax ay muhaajiriina lañ duñu waa ansaar ndax waa ansaar ñoo dalaloon muhaajiriina yi waaye bi ñu toogee 23 ans après mu boole ñoo waa ansaar ñi nga xam ne ñoo nekk Italie ñu nekk Espagne ñu nekk États-Unis ñu nekk Argentine ñu dox ba sëñ Saalu taalibe bu xees bi moo ñu booleeg ñoom ba mu ñu booleeg ñoom mu dem ba ci sëñ Mountakha daal di ko koy wax ba mu ko waxee sëñ Mountakha ne ko ñun kat dañu am suñu ay mbokk tuubeen yoo xam ne ñu ngi fii ci Ndakaaru maanaam ku ci tuub da ngay sonn lool soit sa parents yi génnee la soit ñii dañuy faatu ñii dañ leen di yàq bu nga xam ne dootuñu amati dara bi gën a métti nag mooy jigéen ñi nga xam ne seen borom kër yi ñoo leen tuubal la lépp xam nañu olof sëyu olof dafa métti bu ñu demee sëy jógee Guinée Bissau ñëw sëy ci biir olof yi olof li mu xam mooy boo sëy daa def teraanga terale boo wasi ne terale ñun xamuñu loolu su ko defee dañ lay xatal si kër yi njëkk yeeg goro yi duñ la may jàmm nga xat ci kër gi ñu dem ba ci biir wala ne yow mi doxandéem nga yow mi sëyaan nga loolu la ñuy wooyee doxandéem nga te dañ la koy wax ba nga dégg ko doxandéem nga sëyaan nga xatal la ñu toog ba mujjee gi dafay dem ba toppaleen sax ci sëy bi ba ñu ci bari seen borom kër dañuy mujjee takk beneen soxna wala ñu bàyyi leen jigéen ñu baree ngi fi ñoo xam ne dañu tuub seen borom ba mën na am sax du li ñu tuub mais àdduna moo ni demee sëy bi métti bokkuñu culture bokkuñu éducation bokkuñu milieu boo demee sëy kër olof lépp da lay utaleeg ñoom parce que bokkuñu
su ko defee nag day métti lool léegi nag boo ca génnee fekk nga am ñaari doom ñetti doom ñeenti doom am na koo xam ne sax juróom-ñeenti doom la am fan yi ñu ngi wane ci réseaux sociaux yi ko xam ne fukki doom ak ñeent la am dem ba nekk mag Sëriñ Tuubaa feeñu ko mën a dugg ci diine bi borom këram da koo génnee ba mu ko génnee taalibe yi ñoo ci jàpp ba jaal ba dugal ko ci biir kër keroog nag ba sëñ Saliou murid bu xees wax ko sëñ Mountakha dafa daal di siisu ñëpp xam nañu ko sëñ Mountakha xolam dafa daal di nekkoon may naa leen këru Sëriñ Tuubaa bi nekk Mbàkke Baari daal ne bu subaa nañ ñëw jël si caabi yi keroog bañ demee tubaab fakal macha allah kër bi nekk kër bu rëy angle ba angle am ñeenti kër ci biir bu ñu nekk am na ñeenti néeg bu ne ak salle de bain ak chambre ak salon ak cour ñu siy sant yàlla di sant sëñ Tuubaa nag di gërëm sëñ Mountakha mu ne ku ci tuub ñu génnee la sa kër demal dëkki ku ci sëy sa borom kër dem ba njaboot mu bàyyi la ak sa njaboot demal dëkki daan nañ fa def joxe 15 millions teg ko ci nañ ci def daara ñu fay jàngi suñu njaboot yi di fa jàngi ne nañ fa def gestukaay boo xam ne ku bëgg xam yoonu sëñ Touba nga dem fa ku bëgg xam yoonu lislaam nga dem fa ku bëgg jàng nga dem toog fa kon nag mu nekk xewal boo xam ne lii kenn xamul fu mu toll macha allah di leen ñaan yàlla na ngeen fi yàgg lool tànd ak wér lii ngeen di def yàlla na ngeen yokk ba yëg ko di wax ne ñun daal ñu ngi seen ginnaaw looleen ñu boole ñu bokk fi mu nekk liggéeyal sëñ Touba rek lañ bëgg liggéeyal sëñ Touba di ñaan na ngeen ñaanal kuréel bii na dëgër na taxaw képp koo xam nga tuub nga rek boo ko déggee ñëw ñu déggoo jubboo nekk benn ngeen ñaanal ñu tamit ndax bëgg nañu dëkkuwaay ndax dëkkuwaay mooy suñu problème ndax ku ci génn dëgg la sëñ Mountakha may nañu kër gi waaye kër gi mënul recevoir ñëpp ñi am problème mënul recevoir ñëpp ñi génn ci seen sëy mënul recevoir ñëpp ñi nga xam ne dañoo tuub ñu génnee leen ñu bëggoon nag di ñaan ci barke sëñ Touba yàlla nañu am dëkkuwaay mu yomb ñu toog ba am suñu cité ëxlu muhaajiriin wa ansaar te li ma doon wax ne sëñ Modou Abdou Khadre ba ñu tuddee ëxlu muhaajiriin wa ansaar ba ñu demee ñun 2002 la ñu créé woon kuréel boobu 2002 la waa Ansar international sëñ Mourtala créé ko donc mu nekk benn coïncidence ñu demati sëñ Mountakha boole ñoo waa Ansar donc ëxlu muhaajirina bi waa Ansar ñëw na complété ko mooy tur bi nga xam ne sëñ Modou Abdou Khadre gisoon na ko yaa 25 ans te ñun gis ci koon maa ngi jéggalu nag ci wax ji di la sant sëñ bi di la ñaanal yow it nga yàgg fi loolu ànd ak wér li ñu daan ñaanal sëñ Saliou. nuyu bu baax sëñ Manel Fall sëñ docteur ñu ngi sëriñ Saliou ak mbokk yi nga àndal yëpp di turu suñu kilifa Cheikh Abdoul Fattah di suñu sëriñ du ñàkk ne mën naa am sax ñëw na ba dem wala muy waaj ci turu njabootu Cheikh Abdoul Fattah sëñ Fallou nga ne sëriñ Saliou ngi nii sëñ Fallou bu ci des léegi la fi génne ak soxna Ndeye bu soom sëñ Fallou sëñ Mourtada ak bokk yi nga xam te ne ñenn ñi ñëw nañ ba dem ñenn ñi des ñu ngi waaj a ñëw di leen sant bu baax ci seen teewaay ndax soxna Ndeye suñu rakk la suñu xarit la suñu lépp la kon lii ngeen def madame Boye ñu ngi lay sant bu baax di la jox ab nuyoo ngeen yóbbul ñu ko ci ña ngeen bàyyi ko mooy ñi nga xam ne yéen a leen seefe ak ñi nga xam ne ñooy seen i seef di leen xamal ne jëf nañ jëf ju rëy ci social bi nga xam ne soxna Ndeye Mbacke suñu rakk moom la woote lu ngeen ci def rek ñun ngeen ko defal te xeebu leen ko wax dëgg yàlla mënoon ngeen ne amu leen jot wala ñi koy soxna si koy wootee ay atam bëriwul ngeen di seet borom at yu bari ndax loolu bari na ci jamono ji léegi bu ngeen ko doon seet du ngeen doxale nii waaye li leen amal solo rek mooy santé doomu aadama yi fu ñaar nekk wala ñett wala téeméer wala junni fu junni nekk wala téeméer wala moo fu ñaar nekk ak ñett ngeen yemale li leen amal solo rek mooy ña fee daje nañ am santé bu baax ngeen jël seen moyen jël seen i garab jël lu leen ngeen def ko ngir jëmmi yàlla ak yonent bi sëñ Tuubaa mi tax ci barke bi sëñ Fallu soxna Ndey di ko woote ñun ñii ñu dagg suñu yite ngir fekke si ko lépp yàlla ak jëmmama ne ñoo ngi jóge ni léegi ci ab dëj waaye teewul dañ ne nañ dagg yite yëpp pour ñëw jëmmaleel ko bisam bi ndax ko jëmmal rek la bëgg ndax nit bu woote woon mbooloo mi bari loolu ci gisu fooy bokkam day metti
waaye bu woote woon nit kenn ñëw dul ay bokkam it xolam sedd na waaye na ngeen xam ne ay bokkam la ko àndal tàmbalee ci kilifaam Cheikh Abdou Fatah mii waajuram ak borom këram sëñ Abdou Lahad moom sëñ Cheikh Colle ak ay magam ak i rakkam ak i bokkam ak i bokki taalibeem ak waa dëkk bi yëpp ñoo ngi ko ànd ak moom ci liggéey bi yàgg nañ ci ànd ak moom yow sëñ Saliou man xam naa la bu yàgg ci Italie lii soxna si di wax luñ ci dund rek dund ko ci lu ko ëpp luñ ci dund moom mii rek dund nga ci lu ko ëpp waaye comme yéen ñi nga xam ne bi yéen a ci jiitu ñenn ñi yéen a mën a dalal ñi nga xam ne dañuy doog a ñëw sant yàlla rek ndax jéego boobu sëñ Mouhamadou Mourtala sëñ Mountakha jéego mën naa am yaakaaruñu ko woon waaye sëñ Bamba ñëw na waaw bëgg leeral ko jëfi li fi def Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na ko yàggal lool te wér ko te lu mu bëgg liggéey ci yoonu Cheikhouna Cheikh Amadou Bamba nañu ko def lu mu koy bëggee te lu mu koy bëggee mooy bëgg Serigne Touba ak yàlla subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon kër googe moo nekk ci Mbacke Bari Sam Serigne Sidi Maxtaar da koy liggéey bu mu egg bu mu xool set bu baax rek moo def ko kër Serigne Touba da ko def addiya Serigne Touba teg ko ci loxo Serigne Mountakha mu toog ak diir moom ma woow bi ma woow dafa yónni ndaw ma dem xool kër ga bi ma dem xool kër ga am na xalifa yi ñi ngi ci biir ñëpp ñu ma laajee est-ce que Baye Saliou xon na kër ga ndax lépp ndigalu sëriñ bi la rek ma foofu la ñu jógee ba ma dellu si waat dem ci sëriñ bi rek maa ngi àndal man ak Moustapha Dieng bi may toog ci sëriñ bi rek sëriñ bi laajtewaat ko ak Moustapha Dieng Baye Saliou xon na kër ga moom foofu la ñuy jógee sëriñ bi mu xool ma mu wax ma kër googee dafa bëgg mu jox ko waa Toobiyee ak ki nekk ñi tumuranke loolu du question ñàkk naan wala ñàkk leel naan ñàkk lekk wala ñàkk tëddi ñi tumuranke mooy ñi tumuranke ci diine yi bëgg xam diine yi te xamu lu war a fi xamee kon ak daara lay nekk ak kër Serigne Touba ak daara surtout tout tànki ñi mën a ñëw ak ñi nekk biti réew mi bu sa école tëj mën a ñëw foofu def seen information surtout ñi nekk biti réew mi mën nañu ñëw ñi jàng leen ximan mu nekk ximan ñuy war a jiitu fee biti réew mi xam nga kon kër l'islam la kër lu yaatu la waaye moom da koy wax lu leer kër waa Tuubeen la loolu lay ci jublu moom te loolu moom jëf yi mag la jëf yi moom li yàlla subhaanahu wa taala bëgg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo digal ko rawante na Serigne Touba kon nañ ci woo ñëpp ndax yoonu Serigne Touba ndax boo ñu gisee dañu am su fekkee am nañu tardement ci gis-gis loolu moom dañu koy sénégaliser te Serigne Touba kenn du koy sénégaliser moo doon universel mu nekk noonu ne la diversité moom ki nekk Touba Italie ki nekk Touba Espagne ki nekk Touba Nigéria ki nekk Touba Côte d'Ivoire Touba rek fu mën a doon ci àdduna moo bokk na ci ndax yoonu Serigne Touba ku koy yaatal moo yaatal boppam ku koy xaatal moo xaatal boppam waaye Serigne Touba du xaatal kenn ndax bu ñu dem ci muwaay bu naafiyo fi ma daay saafiyu ku tedd gi nee na yaa xalal bari wujjuli bari saqaari woon na ñëpp bayu fi kenn rawante na ngi jëm yàlla wara bindee fi yëpp man di nekk ci waa kër Serigne Saliou di alalu Serigne Saliou ba ma gisee Joben dama doon Joben ba ma gisee Njaay dama doon Njaay ba ma gisee Buuso dama doon Buuso ba ma gis Joola dama doon Joola ba ma gisee Pël dinaa doon Pël ba ma gis tëgg dinaa doon tëgg lu mën a doon waaye dana ci liggéey Serigne Saliou ci lépp
loolu mooy suñu wartif la te wartifu diine la am na lu la indi te lu la indi Serigne Touba dafay woote ak taalibe tànn oo jëmm ji dafay tànn ruux te ruux du cosaanu du askan taalibe la fi woote maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina dafa jàng ñu ak taalibe waaye borom Kazu Rajab gi di Serigne Fallou moom dafay jënde ak taalibe kon taalibe mu am solo te kon dama ci yeewu ku ne ndax dama gis ci yoonu Cheikhouna ci Amadou Bamba dañoo changé kër ga dañoo tuxu dañ nekk ñi suñu bokku tijaniya gën ci tijaniya dugg ci muridiya wala muridiya dugg ci tijaniya wala xadiriya lu mën a doon xam nga ñoom dañoo tuxu dañoo changé kër dañoo xool kër ga lu mu gën a kii waaye ki génn ci lëndëm dugg ci leer ñoom waatu bi ñoom dañuy sànc kër ga te ki ñi sànc kër ga da am ñi soxlaam dagay soxlaam yow nga nekk ci loolu un mujahidun al-ansar da koy war a tette da koy war a xame ko boo koy tuubal ñi xam nga tuubal boppam la ñuy tuubal kuy tuub boppam la ñuy tuubal kenn du tuubal kenn bopp la ñuy tuubal waaye yow boo koy dimbale lu koy war a dimbale xame ko farata ak sunna yi tegal ko ci kaw yoon bi da koy war a tette da koy war a xam mu moom am ci xiimaan bu mu ci am xiimaan mën a dem boppam waaye soxna yi mu dem foo loolu di jaboote noonu ndax bari na suñu réew mi boo dem léegi ci église yi nasaraane ay fàllu ay mam jaara fees del ci église yi te loolu ngàcce nga làmma ci ñun ngàcce la kon diine du ay foo la nekkul affaire yi la ñuy wax loolu yomb bi la ñuy indi fii nof lay indi ñu fii li seen Muntaxa ku tedd gi mooy fi wax la ñuy indi fii mooy xidmatul xadim moom borom Tuuba ak liggéey la ñun duñu retraite mukk waaye ñoo xam ne damay retraite retraite ñu de dañ nekk ci liggéey Serigne Touba te liggéey Serigne Touba kenn ku ne am na ci wartif la suñu wartif la maa ngi jéglu bu baax ci kàddu yi waaye bëgg na koy leeral bu baax ndax li mu def Serigne Mountakha jëf yi mag lay def te damay bëgg ku dégg samay kàddu ak loolu amin Mbacke amin Mbacke wa barakaatu ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp tey am mbégte bu baax ci teew ci bis bii nga xam ne nii at mu jot ñu taxawal ko fii yàgg nañ ko fee taxawal ci njiital soxna Ndeye Mbacke monsieur Abdoul Fatah ak ànd ko mbooleem bokki taalibe yi ak bokk yi mën cee tudd Cheikh Mamadou Fadal monsieur Abdoul Fatah ak sëñ Jiiri monsieur Abdoul Fatah ak mbooleem ñi leen ciy jàppale rek fu ñu mën a nekk tey jii nag ñu teewaat fi ànd ak sëñ Soxay bu mu Cheikh Abdoul Fatah ak sëñ Modou mu sëñ Cheikh Oumy sëñ Modou Xabbaan mu sëñ laaj sëriñ Tàkko ak sëñ Cheikh Thioro mu sëñ Cheikh Oumy di ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom gën ko fee yàggal te defal ko bu wér ba lim yéene liggéeyal Cheikh Khadim yëpp maagale ko ci sagoom te ñu ànd ko moom waaye di ñaanal bu baax Alaaji Abou Mbacke mu Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikh Mamadou Fadal di ñaan suñu borom gën koo wéral ak mboolem njabootu suñu fàllu gépp rek di ñaanal tamit Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam ne nii bu soxna Ndeye Mbacke demee ba mën a def yu mel nii dafa fekk ne ci moom la ko gisee ndax yaakaar naa Cheikh Abdoul Fatah ñu bëri xam nañ wàlluk social ci moom xam nañ ci moom ay jikko yeneen waaye rawatina ci wàlluk social yaakaar naa néewaa na ku ko gis te am ay yitte te sa yitte fajuwut mu kawee sa njort kon nag bu soxna Ndeye demee bay def lu mel nii day mel ne da koo gis ci ay waajuram tamit gis ko ci maamam Cheikh Mamadou Fadal ndax dëkk bii nga xam ne moom lañ koy defee muy Ndindi doon dëkk boo xam ne Cheikh Mamadou Fadal moo ngi ko sancoon soriwut xam naa ay 1913 ci ndëgalu Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim mu waxoon leen ne moog Cheikh Mamadou Moussa sëñ Massamba ak sëñ Mor Roxoye Bousso sama jumaa ji nga xam ne moom la ma sama borom may ñu war koo taxawal ci dëkk ba dem leen ba daan dëkk ba sanc fa bu jumaa jooju noppee ngeen fay bawoo di ñëw fa jullee ci boobu nag la Cheikh Mamadou Fadal sancoon Ndindi gi tamit am xew-xew yu bari yoo xam ne am na fi dëkk la boo xam ne nii aajo yàgg na fee faju dëkk la boo xam ne tamit nit mosu fee dugg ak aajoom te aajoom jooju fajuwut Cheikh Mamadou Fadal faj na fi aajo ju nekk rawatina dimbali nit ñi rawatina faj seeni aajo yu biir ak biti
bari na yu ñuy nettali ci yoon wi yu ci bëree bëri ndindi gi la xewe woon laylatul xadar gi nga xam ne nii soxna Maymuna mi ngi koy taxaw yaakaar naa ba mu koy def fii la fekkoon Cheikh Mamadou Fadal te gis ngeen laylatul xadar barkeel gi mu barkeel ba àgg fi mu àgg loolu lépp day tekki rek ne Cheikh Mamadou Fadal moom képp ku bawoo ci moom boo defee lu mel nii du kimtaan ci nit ñi ndax loolu lañ miine sëñ Fàllu am na waykat bu doon wax naan du xotti saatir du tas yaakaar du daw ku ko laaj du sas yaakaar du daw ku ko laaj loolu kon bu ñu taxawalee bis bu mel nii fii loolu rek lay tekki lii nga xam ne soxna Ndeye Mbacke da koy def itam santaane suñu borom la boo xam ne nii yaakaar naa kuy jàng alxuraan dana gis ne lu ci bëree bëri bu suñu borom tuddee wàllum julli rek wàllum joxe la cay teg wax nañ ne sax yowmal xiyaam ña nga xam ne ni ñekk nañ fa buñ leen laajee lawla aqartani ila ajrin xarib fa asaddaqu wa akum mina saalihiin la ñuy wax maanaam aka neexoon suñu borom yeexal suñu génn àdduna bañ mën a def lu baax ña nga xam ne ñoo génn àdduna tamit boo leen laajoon lu ngeen gën a bëgg dañ naan la ñu dellusiwaat ñu àdduna doonte ab seconde la sax ñu mën fee jëf ju baax jooja nag jëf ji gën a ràññee ko mooy joxe kon bu ñu koy def ci dëkku Cheikh Mamadou Fadal nga xam ne ñëpp xam nañ sëñ Fallou ñaata nit la fayal ay bor ñaata nit la yóbbu ay Makka ñaata nit la yóbbu ñu jàng ak lim def ci ay jàkka ak lim def ci ay juma te loolu lépp ci aspect social lay dugg kon daal bu fekkee ne ñi ko fi wutu ñëpp itam ci loolu donc lañ nekkoon ñi ko fi wutu ñëpp Cheikh Mamadou Moussa Fadel Cheikh Mamadou Lamine Bara Fadel sëñ Abo mi waaye rawatina sëñ Abdou Fatah mii moom daa ràññeeku ci wàllu gii lool sax lool kon bu demee ba soxna Ndeye Mbacke di ko def dafa fekk ne dañ ko cay yar mu gis ko ci waajuram rek moo tax mu di ko def waajuram tamit gis ko ci waajuram Cheikh Mamadou Fadal Cheikh Mamadou Fadal tamit doon de ko ci soxna Cheikh Ahmadou Khadim ndax ku dem ba wax ne wa tubasir bi yel yataama dawaa man ansihim bi abaahum ku la xiini suñu borom na nga bégal ñi nga xam ne nii dañoo ñàkk seen i waajur na nga leen bégal ci man na nga leen def ma taxawaay boo xam ne dañuy fàtte seen i waajur loolu ku ko maamam def boo defee yu mel nii yaakaar naa du kimtaan sëñ Modou Mamoun Bousso mi nga xam ne moo jiite ci jumaa jël mos na maa wax ne ma dafa mel ne sëriñ boo waxoon na ne am na ku mag mu baax boo waxoon ne li mat a def lépp sëñ bi def na ko ñaar rek a fi des muy xamal ku xamul ak dimbali ku aajowoo ndimbal te gis ngeen ne bu ngeen xoolee ci bitti nit ñi niñ fi baree ak ni ñuy njëkkantee li nga xam ne moom lañ leen di dimbalee nga xam ne kon soxla woon nañ ko lool fu nekk ndax dëkk yu mel nii ay dëkku làqukaay la fi ne boo seetoon din li ëpp ci ñi fi dëkkee duñu ay taalibe yoo xam ne nii taalibe sëñ Fallu lañ waaye xam ne sëñ Fallu yërmande kese lañ te la ñuy ragal ak la ñuy daw bu ñëwee fii mën nañ koo am rek moo leen fi indi kon nag ñu ngi rafetlu bis bu baax a baax te di la gën a sant bu baax soxna Ndeye ci taxawaay bi ndax yu mel nii yu mel nii rek lañ leen xamee ñoom sëñ Modou mi sëñ Fallou mi am na beneen bis bu mel nii bu ñuy def boo xam ne nii ñoo bokk ñoom sëñ xabaana ñoom ñëpp ñoo koy ànd te loolu lépp ci wàllu ndimbal rek la kon ku bokk Cheikh Mamadou Fadal moom def yu mel nii du kimtaan daal du kimtaan waaye nag olof yi dañuy wax ne àll matuta matte nawe mat am ñu ne déedéet jar na ko ndax am na àll yoo xam ne amul mat kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di ñaan ngërëmul seen maam gi ngeen ci sàkku Cheikh Mamadou Fadal rawatina ngeen defee ko ci weer yi nga xam ne mooy weeru rajab di weeru Cheikh Mamadou Fadal di weeru yàlla tamit di weeru woo xam ne nii la ci Sëñ Tuubaa wax doy na sëkk mosam mataaban mahal fawraani fii rajabin googu mu wax ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay ngëndeel yu ci am ba noppi ngeen defee ko ci dëkk bii nga xam ne nii la Sëñ Abdou Khadir waxoon ci Touba ne lu baax fu ne la baaxe waaye Cheikh Mamadou Moussa waxoon na ko ne Touba la gën a sakkane waaye lu baax tamit ndimbal fu ne la baaxe waaye ndindi gi jàpp naa ne fi la gën a sakkane kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la nga gën koo yàgg taxaw defal la wér defal la tamit ñi nga xam ne ñoom nga ko àndal tamit jamono ju nekk ñu koy gën a man ñii nga xam ne ñooy sàkku ndimbal itam buñ sañoon ñoom duñ sàkku ndimbal waaye suñu borom dimbali leen ñoom itam ba balaa déwee ne ñu mënal seen bopp ba bokk ci ñi nga xam ne ñooy dimbalee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu